ba tey nee nañu malaakam deemi dafa am lu mel ne ab lal ci asamaanus juróom ñaareel, am na ñu ne ci asamaanus ñeenteel, waaye lu ci mën a am nee na am na fa lal boo xam ne leer la, am lu mat juróom ñaar fukki junniy tànk ak ñeenti junniy laaf moom malaaka moomu, mu fees dell ak ay bët ak i làmmiñ moom malaaka moom. mboolem doomu aadama yépp ak mbindeef yépp ku ci nekk am na fa kanam akub bët akub loxo. su ko defee nag day xool ci kanamam yooyee di jàpp ca loxo yooyee ci képp koo xam ne sab dig yegsi na. loolu moo waral moom malaaka moomu muy mën a rocc ruux yu bari ci benn waxtu, ndax képp kuy dund rek say bët ak sa kanam ak sa làmmiñ ma nga ca malaaka moomee. doomu aadama bu faatoo ab bëtam day far foofa ca malaaka mooma. am na ñu wax ne malaakam deemi daa am ñeenti kanam, benn bi ci bopp bi la nekk, benn bi ci ndiggam, benn bi ci kanamam, benn bi ci ay ron tànkam. su ko defee yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ci lay jëlee ruuxi yonente yi alayhimu salaam. ruuxi yonente yi alayhimu salaam mi ngi leen di jëlee ci kanam gi nekk ci boppam. bu dee ruuxi jullit yi mi ngi leen di jëlee ci kanam gi nekk ci kanamam. bu dee ruuxi yéefar yi mi ngi leen di jëlee ci kanam gi nekk ci ginnaawam. bu fekkente ne nag ruuxi jinne yi la mu leen di jëlee ci kanam gi nekk ci ay ron tànkam. mu doon malaaka mu rëy moo xam ne wax nañ ne benn tànk ba ma nga mu gàll ca kaw sawara, beneen tànk ba mu gàll ko ca kaw àjjana. nee nañu itam malaaka moomu alayhi salaam rëy na rëy goo xam ne mboolem géej yi ak dex yi bu ñu leen sotti woon ci kaw boppam, nee na genn toq du laal suuf, lépp ci kaw boppam lay yam ndax rëy gu mu rëy. nee nañu itam àdduna sépp ci bëtub malakul mawti moomu mi ngi mel ne aw fepp wu kenn ngëpp ci loxoom. naka noonu itam mbindeef yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àdduna nee na ñi ngi mel ne ci loxoom malakul mawti koo xam ne dafa yor ab dërëm ci loxoom. nee nañu itam bu yàlla sunu borom subhanahu wa taala jeexalee mbindeef yépp, mboolem bët ya nekkoon ca yaramu malaaka woowe dafay daal di dañ, daal di far, dafay dañ daal di far. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa gis benn bis malakul mawti muy rocc ruuxu kenn ci al ansaar yi. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko def ko ndànk, ab jullit la. malaaka mi tontu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko na sa xol sedd te sa xel dal, ndax jullit yépp dama leen di def ndànk-ndànk. ne ko yow yaa Muhammad, xanaa xamoo ne danaa rocc ruuxuk doomu aadama, waaye bu kenn yuuxoo ci ay waa këram nee na damay daal di jug taxaw
yore ruux gi ne ko lan mooy ji yuuxu wax ak jëmm ji yuuxu nit ki nag du ko dégg waaye malaaka mi dina wax ak moom dana jël ruux gi ba noppi taxaw wax ak yow mi yuuxu ne la lan mooy gi yuuxu ne ko wallaahi tooñu ma ko jiituwuma itam ab digam yàkkamtiwuma itam dogalub yàlla ci moom te defuma itam benn bàkkaar ci ngëb gi nga xam ne moom laa ngëb ak ruuxam te mooy rocc gii ma rocc ak ruuxam bu ngeen gërëmee lii nag sunu borom subhanahu wa taala dogal da ngeen am tuyaaba bu ngeen ko gërëmul nag da ngeen am bàkkaar te it jàpp leen ne danañ delsiwaat kon nag na ngeen moytu